allah léegi nag am na lu des na surtout ça dina mat incha allah. asalaamaaleykum mbokk yi démb la nekkoon ci mbedd yi di for ay kanet ak ay weñ di ko jaay tey nag mu taxaw ci ay xanami xale di leen jàngal alquranul karim Serigne Assane tey moom laa bëgg a fekk fi muy jàngalee alquranul karim lii nag day firneel rek wax ji waykat ba waxoon daan ni kam tawal bu su nufuusan lawraat munbatan xisban la kaana jawhara ñaata yoon la ñàkk sànq ay doomi aadama yoo xam ne buñ leen jàppoon accueillir leen soutenir leen danañ nekk or boo xam ne seen ñooñ gépp dinañ ci jëriñoo waaye nag yàlla nañu yàlla mosal ci ñàkk barke alquran topp leen ma ñu fekk Assane fi muy jàngalee alquranul karim mbokk yi looloo garaaw looloo doyaan mbokk yi ñëw la ñu def mbokk yi yéen a ngi fàttaliku jëmm ji moom laa dajaloon Pikine muy dajale ay weñ ak ay xottu kanet di ko jaay ma laaj ko ci alquranul karim mu daal di tontu sénégalais yi gis vidéo bi ba dajaleel ko ci xaalis bu bari daal ko koy teralee li gënoon yéeme ci mbir mi nag mbokk yi mooy waa UGC biñ gisee vidéo bi ba ni dañ koy jël ngir mu liggéey foofu dani moom daal li ko alquran defal ak ni mu ko teralee su sañoon day jàngalaat ay xale alquranul karim maanaam du génn daray alquranul karim moo tax ma indi ko fii muy jàngale alquranul karim maanaam rêve bi mu amoon yàlla dogal na ko Assane ngi nii seen kanam di jàngal ay gone alquranul karim muy jëmm joo xam nag mbokk yi doylu gi ma gis si moom wallahi alazim yi damaa yéem ku doyloo boroomam mi ngi nii may saako ci képp koo xam ne daj nga vidéo bii nga partagé ko ba mu yegg ci képp koo xam ne gisoon na Assane mii nii muy wër ci mbedd Ndakaaru yi di dajale ay kanet ak i weñ di ko jaay tey ñu xam ne mi ngi fii di jàngale alquranul karim muy profité na di sant ñëpp ñi nga xam ni ñooy faral di partager vidéo yi ndax liggéey bi tey fu mu yegg rek partage bi ngeen di partage vidéo yi rek moo ko fa yeggal jërë ngeen jëf yàlla na innal insana lafi khusrin illa allazina amanu wa amilu lii nag day wane ni mbokk yi lu nit bëgg te nuur ca te jaaree ko ci njub te sellal yàlla dana la ca dimbali alhamdulilahi rabbil alamin sëñ Assane boo taxawee xale yi di leen laaj alquranul karim lan ngay yëg ci sa biir xol damay yëg ci sama xol daal dafa mel ni duma mën a wax li may yëg sax carrément mais dafay mel ni yàlla révélation bi sax day mel ni da koo wàcce ci moom loolu laay yëg sax xol bu seen parce que loolu rek la yàlla balexu ñi wala bi aay waaw boo jottali waxu jàmbur nag jëriñ nga koy tiitewu parce que da ngay nettali waat wax boo xam ne yàgg na parce que alxuraan 14 siècle la amagum am na 14 siècle ñun dundi bi 1 siècle comme loo ci wax rek xamal ne waxu jàmbur ngay nettaliwu sa wax jarta woneen jàmbaar parce que waxu jàmbur rek ngay waaw loo ci am tamit yàlla waxul jàngal alxuraan pour am dara dalaa jàngaloo alxuraan pour rek nga am comportement bu baax ndax kitaabun mubaarakun anzalnaahu ilayka liyadabbaru bihi wa liyatazakara ulul albaab waaw loolu la yàlla wax léegi xale yi ñuy jàngal nag dama leen di xamal benn affaire te alquran c'est simple ni ko yàlla wax du ñu jàngal alquran ni kii pour di ko dóor wala ñu koy sonal parce que ni yàlla daa weddi sonal yooyu sax ci alquran parce que bi muy wax suratu Taaha ni mu ko commencé Taaha maa anzalnaa alayka al-qur'aana li tashqaa wax ji mu alquran pour di la torturer wala di la sonal mu ne ar-rahmaan allama al-qur'aan yërmande mooy tax nga xam ne alquran waaw kon yërmande rek dañ koy def ci xale yi di toléré ndax xale lañu rek yàlla yàlla barkeel la